wallahi li ngeen gis nii seen écran yëfu mag ñi la bu ñu waxee yëfu mag ñi nag mooy mag ñi dañ daan yor ay soxna wala tey ñu nekkoon ak seen ay jabar wala seen ay jëkkër nga gis ne dañuy ne si jàmm rek waaye lu si gën a bëri jamono juñ toll nii sëy yi day yëngatu sëy yi yàggatuñ jafe-jafe yi da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk rek problème yi commencé da ngeen di bëggante mais da ngay dem ba xam ne kii problème yi may am ak moom la moo ko waral te mun na nekk ay def-def mun na nekk cat mun na nekk ay mbir yoo xam ne parfois da nga mari sa jëkkër wala sa jabar yaakaar ne wax dëgg yàlla dafa soppeeku wala nangam parfois dina am nag am na ñoo xam ne seen jikko lañ yor waaye lu si gën a bëri nag su amaan mag ñi la seen def yenn yi li ngeen gis nii wëñ bu xonk wëñ bu ñuul wëñ bu weex lañ koy liggéeyee ak li ngeen gis ñoo xam ne dañ siy bind am ay jat yu ñu ciy def am nuñ koy bindee waaye dafa am ay mbir yoo xam ne neexut a leeral dëgg la nag ñu ngi leen di jox ay secret am na ñu koy def di si gis ay résultats alhamdulilah yàlla na nekk lu gën si ñoom yàlla na nekk lu baax loo xam ne ñu leen si am tuyaaba waaye lii nag dama leen di rappeler benn mbir bugguma kenn di ma oo si yëfi caaxaan wala kenn di ma oo si ay yoo xam ne amul njëriñ man lépp lu ma leen liggéey damay bëgg di si am tuyaaba gis nga ni ngeen gis nii bu ñu la ko liggéeyee ba pare dañ la koy jox nga dugal ko si sa frigo fa nga xam ne day congelé wala nga suul ko foo xam ne day sedd gis ngeen ak foo mënti nekk na si àddina bi dañ la koy yónnee jox la ko lu ñu ci jubloo rek mooy diggante yi ratax te neex te lii dafa nekk ay mbir yoo xam ne wallahi alazim ni ñu ko jotee ak li ñu ci wax am na ñu ko jot a defal gis nañ wallahi alazim mbir mu màgg la amul benn jafe-jafe boo xam ne si ni nit ki bu ko si defee dana ko si gis lu dul rek tawfeex ak xewal ndaxte nit ki dana la bëgg dana la safoo dana la fàlle dana fonk képp koo xam ne def nga ko sa diggante kook diggante bi dana sedd bu dee sëy nga si bëgg incha allahu rabbi par la force sëy bi dana am bu fekkee ne sëy bu yëngatu la dana teguwaat si yoon dana neex te diggante boobu moom kenn dootu ko mën a yàqati si koosu tant que mbir maa ngi congelé di sedd fa nga ko def jàmm ak salaam rek incha allahu rabbi ñu ngi koy defal nag ñi nga xam ne dañoo nekk si sëy boo xam ne sëy bi neexut wala yaa ngi si sëy bu neex sax waaye ragal nga mu naqadi wala nga nekk si diggante boo xam ne bëgg nga sëy am si bu ñu siy déggantee te nga wax ñu wax ju am maanaa te am fulla ak fayda ñu xam ne yow lii li nga siy jublu lu baax la te lu baax loolu bu ñu la si dimbalee itam ñun dinañ si am tuyaaba ñu def ko waaw kon nag tey lii laa leen newoon naa ñëw wan leen ko muy mbir mu am solo te gaaw ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.